أيها السادة والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله. kon ñu continue naxul waadix. tey ñu ngi am dars nasbul fi'lil mudaari maanaam fi'l mudaari kenn lañ koy fatxa maas mooy mask bi ci kaw. fi'l mudaari danañ koy rafaa muy mask lonk bi damm wala danañ koy sukkoon. tey nag kenn lañ koy maas fatxa. kon daneen xool fi'l mudaari yi seen maas yi ñu jàll. al amsila misaal yaa ngi ne mu ne uriidu dama bëgg an uxsina ma rafetal as sibaxata fey man dafa bëgg man naage fey quoi. arju maa ngi yaakaar an yaatadila mu yem wala mu nekk moins al jaww ji am lu tàngul sedd. yasuru nii dina ma kontaan loo dina ma bégloo an tazura nii nga ziar si ma an tazura nii kon fataha an yaatadila an uxsina. lan akdiba duma fen fi'l mudaari gis ngeen lan yafuuza du gañe mukk alkaslaanu koo xam ne dafa tayal kon alkaslaanu faa'il. lan adriba duma dóor alqitta muus. mu demaati beneen xaaj septième phrase mu ne izan kon de tuqiima di nga dal wala di nga sax indana fa ñun. mu ne loolu kañ la mu ne tujibu nga tontu bi zaaliki ci loolu man qaala koo xam dafa la sa azuru dinaa ziyaar si madinatukum seen dëkk am ku ne dinaa ziyaar seen dëkk nga ne ko kon de danga jaar sama kër kon waaw di nga dal suñuy kër. izan tuqiima indana kon izan pour tontu la loolu noonu comme wala nga ne izan kon de tarbaxu di nga gañe tijaarataka sa commerce di nga bénéficier wu quoi tijaarataka sa commerce. moo tax loolu mu nekkaan tujibu da nga tontu bi zaalik si loolu man xaala koo xam ne dafa wax sa akkoonu dinaa nekk aminan ku wóor. bu nekkee koo xam dafa ne dinaa nekk ku wóor ne kon de boobaa yow sa njaame di nga si gañe. idan kon de yafsudu dana yàqu alhawaa ngelaw li muy air bi. tujibu da nga tontu bi zaalik si loolu man xaala koo xam dafa wax sa uxliq dinaa tëj an nawaafisa fenêtre yi koo xam dane damay tëj fenêtre ne kon de air bi dina yàqu gis nga. idan yafsuda idan tarbaxa idan tuqiima waaw fataha la. jiitu dikk naa kay ataallama ngir ma jàng waaw kay ataallama ngir moog lam li. xarajtu génn naa kay atanazaha ngir ma doxantu promenade. ataallamu maa ngi jàng kay axduma ngir ma servir al watana réew mi. yaa ngi dégg. alors si ñu ko ne albaxs mu ne yastamiru dana lamboo kullu misaalin bépp misaal min al amsilati saabiqa ci misaal yi weesu ni ala fi'l mudaari ci fi'l mudaari boo xam ne qablahu boo xam ne nekk na ca ginnaaw wala jiitu na ko ahadul ahrufi benn ci xaraf al arbaa yi de ñeent muy ban muy soit an lan izan kay. maanaam fi'l mudaari yi ngeen gis misaal yi ngeen gis yi passé soit fi'l mudaari boo si gis am na araf bi jiitu na ko soit an moo ko jiitu wala lan comme ci an uxsina wala an ya'tadila wala lan comme lan aksiba wala izan wala comme izan tuqiima wala kay comme kay ataallama. yéen gis wa idaa ta'ammalta boo seeldoo axira kulli mudaari mujjëg bépp mudaari masbuuqin boo xam ne da koo jiitu bi waaxidin ci kenn min haadil ahruf ci xaruf yi al arbaa yi de ñeent fi haadil amsila ci misaal yi yéene weesu ba fi xëyra ak sax sulul si misaal yi comme boo demee feneen. uriidu par exemple dama bëgg an azhaba ma dem ilal madrasa école an ba tey même chose mooy amaat yaa ngi dégg. wa fi xëyra ak sax budul si misaal yi wajataw da nga koy fekk na mansuuban ñu dul la maas luñ fata. kon fi'l mudaari yi nga xam ne an da ko jiitu wala lan wala izan wala kay fi'l mudaari boobu noonu da nga koy fekk ñu nasab ko. walakinnaka nag waaye iza hazafta boo effacé hadal xaraf boobu rek wajata da ngay fekk al fi'l marfu'an du luñ dam. kon fi'l boo fekk ñu damu ko nga teg fa an wala lan wala izan wala kay fi'l boobu day mujjee nekk fata mansub. kanaa loolu
maanaam ba fa nekkee mansub boo ko dindee kon marfu wa min zalika kon nag ci loolu yufhamu def na comprendre anna hadhihi al ahruf ne xaraf yii de tansib bi ñoom dañuy fataha al fi'l al mudaari boo ko fa defee mu nasab ko boo ko dindee mu rafa kon ñoom ñii ñoom ñooy adwaatu nasb ñoom ñoo waral nasb gi fataha gi kon tansibu dañuy nasab al fi'l al mudaari allazi bi nga xam ne yaati day dikk ba'dahu ginnaawam xaraf boobu noonu nga xam ne fi'l mudaari day nekk ginnaawam da koy nasab kon moom day taxaw fi'l mudaari bu ñëw mu nasab la mu jàll ci alqaida mu ne yunsabu def na nasab al fi'l mudaari mata sabaqahu saa yu ko jiitoo ahadu nawaasib kenn ci nasabkat yi muy ñi nga xamante ni al arbaa yi di ñeent ñi moom seen liggéey mooy nasab waxiya mooy an lan idan kay waxoon naa leen xaraf kenn mënu koo firi nag tànk dugg ci phrase an gis nga uridu an azhaba dama bëgg a dem dama bëgg an azhaba lan moom souvent pour dàq la lan akziba duma fen idan pour tontu la kay ngir la aussi kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñi abonné gul abonné aimé partage